أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi nit indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu yéeme ci wàllu nopp waaye di secret nopp boo xam ne dañ kaa tëggaale jalaal te ñëpp xam na ne jalaal moom lépp loo ko dugal rek moom tubaarikàlla bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañuy topp boo abonné gul ci seen bi nga abonné te nga partage vidéo bi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk boo ñu contacter incha allah dina la defal seet wala listixaar gu leer nañ incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg ci garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi disponible na képp ku si tawal rek mën nga ñu contacter. incha allah foo man di nekk danga ci jot ci lu gaaw mbokk yi secret ngi nii jëm ci wàllu noob doy waar sax muy ahamu wa alxaytu alayka saxakun mahabbatan alaxun yazun minni nii nga gisee ñu binde ko rek noonu nga koy binde bala ma ciy gën a sori la wax yow mi nga xam ne da ngay def noob boo gis isin ko ci lu dul sa soxna moytu ko conséquences yi si nekk bari na lool dina waral gàtt fan dina waral bopp buy mett feebar bopp dina waral ak tëje nopp képp ku koy def na nga ko def sa soxna da nga am soxna ngeen am jafe-jafe lu bari nga bëgg mu deñ nga def ko ñaar ñuy bëggante ngir takkante nga def ko waaye lu dul lii képp ku ko daan def maa ngi lay digal nga moytu ko mbokk yi nopp gi nii nga ko gisee nii nga koy bind ahamun wa alxaytu alayka saxakun maa bati comme nii def sa tur comme nee nga ko gis ne fulaan bintu fulaanatu boo bindee lii ba pare nga jël kayit wi nga wut guro gu weex nga xaar ko jël kayit wi dugal ci biir wut ñetti buum maanaam ñetti wëñ gu xonk wëñ gu ñuul wëñ gu weex nga lëmas ko ci lëmas bu weex bi bu jàllee gu xonk bu jàllee bu ñuul bi jël guro gi nga suul ko barab buy tooy lii de képp koo xam ne def nga ko tubaarikal na képp ko am yéene def ko sart bi leen la mooy nga abonné ci seen bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi ba lekk ñu di kàtt ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.